kon gannaaw démb mbokk yi ñu ngi leen di nuyu gannaaw démb bi leader yi sauté woon étape Diourbel tey bi ñu xëyee dañoo ñëw dugg ci Diourbel et malgré cette surprise gis ngeen askanu Diourbel niñ leen teeroo lii day wane nag ne ce sont des mobilisations spontanées ndeysaan borom drapeau bi dañu ne jël naa ko waaw comme ni ngeen ko gisee malgré cette visite improvisée ñu gis ne askanu Diourbel génn nañ spontanément accueillir la conférence des leaders dirigée par la tête de liste nationale le président Ousmane Sonko. caravane baa ngi wéy di dem di dugg biir Diourbel fu ñu romb askan wi génn ànd ak caravane bi ñu déggee ne le président Ousmane Sonko dugg si na biir Diourbel ànd ak les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi ñu génn ànd ak ñoom gàttandu leen ngir gunge leen ànd ak ñoom dugg ci biir dëkk bi ñu waxtaan ak askan wi ci li nga xamante ne moom la ñu mbëbët bés bu ñu leen joxee assemblée nationale waaye di fàttali ne fii ci département bu Diourbel ñi ngi investir li nga xamante ne moom mooy à travers l'intercoalition Yewwi Askan Wi Wallu fii liste bi ñu fi war a voté moom mooy la liste de Wallu kon waa département bu Diourbel nañ ko xamee noonu ne fii ci département bu Diourbel bu ñu duggee ci mbañ gàcce gi bulletin bi ñu war a choisir moom mooy bu jaune bi bu Wallu Sénégal buñ ko defee moom mooy votel nañ li nga xamante ne moom mooy Yewwi Askan Wi buñ ko defee moom mooy votel nañ ki nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko di tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi
kon mi ngi noonu région de Diourbel muy département bu Bambey département bu Diourbel ak département bu Mbacké fii nag ci Diourbel ñu fàttali ne liste bi ñu war a voter moom mooy la liste de Wallu moom mooy bulletin bu jaune bi képp koo xamante ne yaa ngi ànd ak la coalition Yewwi Askan Wi ak la coalition Wallu bulletin bi ñu war a tànn moom mooy fii ci département de Diourbel mooy bulletin bu Wallu moom mooy bu jaune bi am photo ki nga xamante ne moom mooy le président Abdoulaye Wade. Département de Mbacké tam c'est la même chose la coalition Wallu liste bi moom moo ko dirigé kon Mbacké tam suñuy voté xob bu jaune bi la ñuy tànn ci Bambey bu ñuy tànn mooy bulletin bu Yewwi Askan Wi la ñu war a voté kon day baax ñu koy fàttali ñuy seetaan live bi ñoom tamit ñu jottali ko seeni xameel ci département yi ñu tudd muy département de Bambey département de Diourbel ak département de Mbacké comme tey ñu ngi ci région de Diourbel kon képp ku jot message bi na ko jottali ay xameelam ay jegewaaleem ñoom it ñu jottali ko ñu xam ñu dëkk ci département yi wala ci région bi ndax message bi nii rek lañ ko mën a jàllalee comme le président Ousmane Sonko ni mu ko waxee porte à porte quartier par quartier maison par maison bu ko jaree chambre par chambre ngir ku nekk mën a comprendre le système de l'intercoalition Wallu ak Yewwi Askan Wi ngir lan ñu mën a am li nga xamante ne moom mooy majorité biir assemblée nationale. kon bu ñu mës a fàtte lan mooy objectif principal bi mooy ñu am majorité assemblée nationale te loolu fi muy jógee moom mooy ci département yi lay jógee ndax votu département yi la ñuy jël boole ko muy nekk yóbbu ko ci li nga xamante ne moom mooy la liste proportionnelle la liste nationale. kon da ci baax ñu am score yu mag a mag ci département yi bu ñu bëggee am li nga xamante ne moom mooy majorité kon message baa ngi noonu nañ ko jàllale jottali ko ba ñëpp jot ci comprendre ko ni mu waree kon jeunes yaa ngi nii wëy di gunge li nga xamante ne moom mooy leader yi ngir ñu dugg biir Diourbel ñu ngi nii di exprimer seen yëg-yëg li ñuy yëg seen xol di ko génnee dégg nga leen ñu naan Sonko le président Ousmane Sonko Diourbel namoon na la kon ñii nii buñ leen déggee ñu naan JPS namoon na la maanaam la jeunesse patriotique du Sénégal mooy kuréelu ndaw ñu nekk biir Pastef nee nañ dañoo namoon ki nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko nee nañ njaareem namoon na ki nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko moo tax ñiy fësal seen nammeel seen cofeel ci ki nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko ak leader Yewwi Askan Wi ñu àndal ñëw tey seet si waa askanu Njaaréem seet si waa askanu Diourbel seet si waa askanu Bawol ngir gaaral leen li nga xamante ne moom la ñu namm bés bu leen joxee mooy majorité biir assemblée nationale kon déglu leen. kon ñi ñaa ngi wéy di ñëw ñi ñaa ngi wéy di ñëw ñi ñaa ngi wéy di ñëw Sonko 2024 inchallah
ndeysaan le président Ousmane Sonko génnaat na ci oto bi le président Ousmane Sonko génn na ci oto bi des jeunes excités et contents qui manifestent leur contentement. Ndeysaan le président Ousmane Sonko dégg ne le président Ousmane Sonko dugg
kon askanu Diourbel way di génn di dab li nga xamante ne mooy cortège Yewwi Askan Wi ngir gunge caravane bi dugg biir Diourbel comme ni ñu koy gisee nous avons cette responsabilité ñun ñëpp di suivre live bi di transmettre message bi nga xamante ne moom la leader yi di jàllale te bokk na si inciter nit ñi sensibiliser leen ngir ñu jëli seen carte électeur ndax moom mooy seen gànnaay bi gën a wóor ngir soppi li nga xamante ne moom mooy ni ñuy doxalee réew mi moom mooy seen kàddu bi ñu war a exprimer li nga xamante ne moom mooy seen yëg-yëg ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy diriger kon nañu soññ nit ñi gën leen a soññ ngir ñu jëli seen carte électeur ngir waajal le 31 juillet 2022 incha allah pour une victoire éclatante de l'intercoalition Wallu Yewwi Askan Wi dans la région de Diourbel, dans le département de Diourbel et dans tout le Sénégal. kon askan wi way di génn ni ñuy gën a demee mbooloo bi di gën a ñëw ngay yëg seen kanam ak seen i jëfin seen mbégte seen engagement seen détermination ci ànd gi ñu ànd ak la coalition Yewwi Askan Wi. kon le président Ousmane Sonko way di saafoonteeg mbooloo mi ndeysaan di leen jox loxo ku nekk bëgg na ko jox loxo mais xam nañ ne mënul nekk bu sañoon jox kenn ku nekk ci mbooloo mi loxo waaye nag mënul nekk.
jàngat bu mag a mag la ci leader politique yi war a am rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite réew mi ñu gis ne kon mobilisation politique jarul yàq ay milliards na nga won askan wi lu dal seen xel présenter leen lu leen convaincre loolu rek boo ko defee di nga am cofeelu askan wi am yëg-yëgu askan wi ñu gis ne lii le président Ousmane Sonko séddalewul ay milliards joxewul ay sandwich li mu def mooy présenter askanu Sénégal programme bu leer waaye tam comportement bu dal seen xel ba am benn relation de confiance bu am seen diggante kon looloo waral lii tey ba saa yu ñëwee askan wi génn saafonte ak moom gunge ko déglu ko ci lépp lan mooy mbébétam yéeneem ci li nga xamante ne moom mooy Sénégal lii nag di wone ndaw ñi seen engagement seen niveau de conscience ci lan moom mooy soppi réew mi ak lan mooy war a nekk li nga xamante ne moom mooy seen perception seen engagement politique ndax dañoo war a dëkk nekk ñoo xamante ne dañuy topp njiit ndax alal bu ñu leen di jox ndeysaan xool leen ñële dañuy liggéey waaye teewul ñu génn saafonte ak le président Ousmane Sonko lii lu doy waar la et l'histoire retiendra taarix dina bokk ci lu muy dënd ba faw mooy campagne bii bu soobee yàlla ndax dafa am lu doy waar loo xamante ne njàngat la lu taarix du fàtte xoolal ndeysaan mag bi xool ko fi mu taxaw paa bi xool ko xoolal paa bi lépp ci nuyu le président Ousmane Sonko yéeg na ci kaw oto bi di ko tàllal loxo le président gis na ko mi koy tàllal loxo lii rek la bëggoon ndeysaan xool ko ndeysaan ñii xuus ci ndox bi ndeysaan ndax bu ñu fàttali ci suba si daa taw taw bu fort ndeysaan ñii xuus ànd ak caravane bi lii lu doy waar la ay ndaw yoo xamante ne laaju ñu dërëm li ñu laaj rek mooy am ay leader politique yu leen wekk yu leen yëg kese lañu laaj yu leen yërëm te loolu moom moo indi li nga xamante ne mooy relation de confiance bi am
entre cette jeunesse cette population ak ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko ak la coalition Yewwi Askan Wi ndax dañ leen proposer lu leen convaincre dañ leen won ay comportement yu ñu naw ba tax ñuy sonn ci ñoom tey lii nag comme le président Ousmane Sonko ni nga ko waxee démb topp caravane yi baax na trop seetaan live bi tamit lu am solo la li ëpp solo nag mooy la sensibilisation mooy képp ki nga xamante ne jot na message bi jottali ko ay jegewaale wam def ko li nga xamante ne moom mooy objectif képp ku nekk bu xëyee di jàllale message yi nga xamante ne moom lay jot message yooyu bokk na si mooy jëli carte électeurs yi waaye tamit expliquer nit ñi la pertinence li nga xamante ne moom mooy l'intercoalition Yewwi Askan Wi Wallu ak fépp foo xamante ne fu nekk ñan lañ fa war a voteel lu ama am solo la lu ama am solo la ndax loolu kese moom mooy tax ñu mën a gagné li nga xamante ne moom mooy élection yi bu ñu jógee fii dañoo war a wàcc ci askan wi dugg ci kër gu nekk présenter le projet de Yewwi Askan Wi présenter yéene bi waa Yewwi Askan Wi am bés bu ñu leen joxee majorité à l'Assemblée nationale lu ama am solo kon jarul yàq xaalis jarul ay meeting yu bëri li ëpp solo mooy porte à porte maison par maison quartier par quartier chambre par chambre ngir expliquer li nga xamante ne moom mooy le projet le programme de l'intercoalition Wallu Yewwi Askan Wi wala de la coalition Yewwi Askan Wi kon di wéy di fàttali rek ñu ngi ci département bu Diourbel nag ñi ñu investir ñi porter le combat ñi boot mbir mi moom mooy la coalition Wallu kon fii ci département Diourbel bulletin bi ñu war a tànn moo xam képp kuy jàppale Wallu wala képp kuy jàppale Yewwi Askan Wi képp kuy jàppale opposition mooy bulletin bi nga war a choisir mooy le bulletin de Wallu Sénégal mooy bu jaune bi kon département de Diourbel moom la ñu war a choisir. Toogal
ndeysaan xool leen kon ñu continuer di wéyal caravane oto bii nii kenn mënatul liggéey si oto bii. yorul carte presse mu wàcc yorul presse mu wàcc presse mu wàcc man lay presse man presse ah oto bi mënul supporter sànni bu bëri quoi ah oh grand oh kaay ma laaj presse nga bokk ban presse ban presse kon caravane baa ngi woy fii si Diourbel caravane baa ngi woy fii si Diourbel askan wi di gën di génn di topp li nga xamante ne moom mooy les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi comme ni ñu ko xamee les leaders saa yi ñu génnee ñu doxantoo ci dëkk bi ba ñi ñu topp leen dañuy taxaw waxtaan ak ñoom ci enjeu élection yi waaye tam ci li nga xamante ne dañuy waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy seen programme seen yéene ak seen mbébét ci buñ leen joxee majorité bi assemblée nationale. waa gis ngeen ñi wéy di wax naan kenn fayu leen ñoom dañoo engagé pour un projet de société pour un programme loolu moom mooy base moom mooy ndëslaayu seen engagement waaye fayu ñu leen dërëm. grand oh kon caravane baa ngi wëy comme ni ngeen ko doon waxee sànq rek les leaders gannaaw ba ñu duggee ci dëkk bu nekk bu ñu defee un peu le tour de la ville dañuy dajale mbooloo mi waxtaan ak ñoom ci enjeu élection yi waaye tamit gaaral leen seen programme comme niñ ko xamee depuis quelques jours programme baa ngi circulé
xamante ne présenté nañ ko askan wi ñu def ko ci ay pàcc ci ay étapes yoo xamante ne moom la ñu fas yéene jaar ngir mën a matal seen mbëbët yi ñu am ngir Sénégal étape yooyu bokk na ci mooy ne kon caravane baa ngi nii di wéy comme niñ leen ko waxee sànq rek vous voyez des jeunes avec leur drapeau lii di firndeel wala di mandargal attachement bi ndaw ñi am ci seen réew ci ku xam drapeau lan lay tekki ci réew ak yan message lay véhiculer. kon ñu ngi wéyal caravane bi le président Ousmane Sonko mi ngi ci ginnaaw di ñëw mbooloo maa ngi ci ginnaaw ñi nekk ci kanam di ko xaar ngir leader yi ak les candidats ñëw jottali seen message askanu Diourbel ndax lu am solo la Mumbai geeg Mumbai gi am na ci solo li ëpp solo mooy message bi ñu leen di transmettre ngir ñu jottali ko askanu Diourbel mu doon seen programme seen mbëbët seen yéene ni ñu fas yéene jaar ngir dooleel assemblée nationale ngir jox dëgg-dëgg valeur li nga xamante ne moom mooy le mandat de député nan lañu bëgg a jaar ngir am loolu noonu waaw. dëgg la dëgg la. jaajëf sëñ bi fii lay taxaw si ndaw waaw ngeen may ñu 5 minutes ñu aligné ñetti oto yi ñu mën a waxtaan ak yéen jàppale leen ci loolu bàyyi leen oto presse seen ginnaaw seen kër mu ñëw may leen ko mu arrière oh may leen oto presse bi mu arrière s'il vous plaît avancé leen may leen oto presse bi mu ñëw may leen oto presse bi mu arrière may leen oto bi mu arrière voilà may leen oto presse
xoolal troisième bi mu ngi dugg nii. may leen auto presse bi may leen auto presse bi. may leen auto presse bi mu ñëw. may leen auto presse bi après ñu ñëw si yéen. Diourbel est-ce que ça va? Gars yi dafa mel ni ndekkee goo leen de dégg ma ñu xuy. Diourbel est-ce que ça va? Non. Oui, loxo yi. léegi may leen ma tuuti ma ñëw wuy leen ma boo leen bëggee mu neex dëkk buñ dem xoolal dëkk buñ dem du am benn problème léegi xam nga boo leen bëggee mu neex ñu wane leen à travers tout le monde bi yëpp ñu gis leen ngeen di arrière tuuti may presse bi mu yëg si jàppale leen ma si loolu boy ya boy jantal boy voilà arrière tuuti voilà aja may leen presse bi ñu yëg si nii ñu commencé ñu ambiance après ñu soog a jox les presse yi d'accord ngeen waa Diourbel d'accord ngeen waaye yëkkati loxo si kaw ba seen leen waay pare ngeen pour ambiance pare ngeen pour mu neex démb ba léegi yéen a ngi xaar démb ba léegi yéen a ngi xaar kon wane leen seen bopp wuye sam yàlla ay sam loxo yi ci kaw wuye sam yàlla ay sam asalaamaaleykum mbokku département de Diourbel. alors mais vraiment kontaan nañu ci yegg si fii ci département de Diourbel. gis ngeen biig ci guddi lan fi naroon ñëw. mais am contretemps guddee génn Touba waroon enchaîner à Bambey mais bi ñu demee ba Bambey danoo bloqué convoi bi fanaan foofu uniquement pour mën a dugg Diourbel parce que Diourbel jaral nañu ko démb Dakar lañu naroon fanaani mais danoo bloqué fanaan Diourbel kon ñoo ngi gërëm gaa Diourbel ni ngeen doon xaar yegg si nañu biir Diourbel la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko dugg si na biir Diourbel. La présidente, la lionne du Baol, Aïda Mbodj dugg si na Diourbel. Président Cheikh Tidiane Dièye borom Kopar Express dugg si na Diourbel.
président Moussa Tine dugg si na Diourbel. Président de la conférence des leaders Khalifa Ababacar Sall mi ngi ci yoon bi. di leen jottali nuyoo président Cheikh Tidiane Youm, nuyoo présidente Maymouna Bousso. ñoo ngi woon ci convoi bi démb mais dafa am lu ñu dab Mbacké moo tax ñu continuer sur Dakar. di am mbégte di fekk si le président Khadim Gueye, l'honorable député Maïmouna Diaw. kon comme dafa am yeneen étape yi nga xam ni moom la ñu prévoir woon tey muy Rufisque ak Pikine dañuy baral liggéey bi pour mën a def loolu comme ni ma leen ko waxee dañu mënul woon bañ a jaar Diourbel moo tax ñu def lii. kon ñu jox kàddu gi très rapidement à madame Maïmouna Diaw bu waxee ba pare président Khadim Gueye wax après ñu jox la tête de liste nationale Ousmane Sonko ñu wax ak sénégalais yi depuis Diourbel. alors kon ñu enchaîner très rapidement ak l'honorable député Maïmouna Diaw. asalaamaaleykum waa Diourbel. asalaamaaleykum waa Diourbel. duma guddal wax ji ndax xam naa ne président ngeen di xaar. xam naa ne boobu ba tey maa ngi wax ak yéen te li ñu wax dégg ngeen ko. te li ngeen ñu tontu dégg nañ ko. xam nañ ni le 31 juillet bulletin Wallu bii ngeen di tontu te gëm nañ leen. xam nañ ni kenn fayu leen xaalis. xam nañ ni da ngeen a engagé pour le président Ousmane Sonko, pour le président Déthié Fall, pour la Lionne Aïda Mbodj, pour le président Khalifa Sall, pour Cheikh Tidiane Youm, pour coalition Wallu yëpp ñi nga xamante ni ñoo ànd pour libérer Sénégal. te xam nañ ni yéen ñii yéen a ciy ànd ak ñun. te incha allah le 31 juillet fii ci Diourbel dinañu jaaraat ñu génn ak yéen célébrer suñu victoire. dañuy teel a yeewi dem voté ji naan ataaya 18h ñu taal suñu rajo commencé déglu duma yi. merci beaucoup Diourbel merci. merci beaucoup. asalaamaaleykum mbokku Njaareem, mbokku waa kër Cheikh Ahmadou Bamba. Ousmane ñëw nga ci dëkk bu mag. dëkk bi moom la Cheikh Ahmadou Bamba ñaanoon indépendance de tous les pays africains sunu borom may ko ko. dëkk bi mooy dëkku bañkat bi gën a nekk bañkat muy Cheikh Ahmadou Bamba. Ousmane da nga jël jikko Cheikh Ahmadou Bamba jikko maam El Hadj Malick Sy jikko maam Cheikh Ibrahima Niass jikko Aline Sitoé Diatta boo ñëwee fii sagal nga ñu may nga ñu courage delloo nga ñu courage honoré nga Diourbel. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yaak délégation bi nga àndal Déthié Fall, Aïda Mbodj, Khalifa Sall. Je pourrais en citer d'autres. Vous êtes là pour renverser la situation qui se passe dans ce pays. Le changement est d'actualité. Le changement est nécessaire. Le changement doit être une réalité le 31 décembre. Vous les jeunes, vous devez opérer le changement le 31 décembre. Le pays compte sur vous. Le futur est pour vous. Nous devons nous battre comme Ousmane Sonko pour renverser cette situation.
Ousmane donne le ton, il se bat et le président Abdoulaye Wade a confiance en lui. C'est pourquoi le président Abdoulaye Wade a décidé de travailler avec lui et de le mettre devant la coalition. Nous sommes d'accord. Nous devons travailler ensemble pour gagner avec tous ces fils qui sont dans cette coalition. Mais yéen ndaw ñi yéen a war a def changement bi le 31 juillet. Le 31 juillet war na nekk date historique pour le Sénégal. Le 31 juillet mooy date bi nga xam ne ci la ñuy renverser Assemblée nationale pour am Assemblée nationale buy wax dëgg buy dox dëgg. Le 31 juillet moo war a ubbi justice bu baax ci Sénégal. Le 31 juillet moo war a ubbi sécurité ak police buy def yoon ci Sénégal. Le 31 juillet moo war a dakkal police di tëj nit ci këram police di tiire ci xale yi. Le 31 juillet moo war a dakkal marché extraordinaire ay terre à 1 milliard ay lampes solaires à 1,3 million n'est-ce pas ay terre pour kilomètre 30 milliards alors que Égypte mi ngi def benn kilomètre 2 milliards Macky Sall def benn kilomètre 30 milliards loolu jeunes yi yéen a ko war a dindi. Roi du Maroc mi ngi jënd lampe solaire yi ngeen di gis 600 000 francs Macky Sall jënd ko 1,3 million jël 30 milliards suñu xaalis jox ko tubaab yi loolu la ñu war a arrêté loolu mooy suñu combat mooy diwlin dellu si waat 1000 francs suñu combat mooy jiwu gerte dellu si 500 francs suñu combat mooy béykat yi am engrais suñu combat mooy duñu jënd ceeb à 80%. suñu combat mooy ndaw ñi ngeen nekk ngeen am liggéey suñu combat mooy étudiants yi mën a jàng am fu ñu jàngee suñu combat mooy élèves yi nekk dans de bonnes conditions. loolu la ñu xatraay loolu moo tax Ousmane Sonko jóg loolu moo tax Déthié Fall jóg loolu moo tax ñun ñu nekk seen mag tàyyiwuñu toqiwuñu ñu nekk ci pour ànd ak ñoom ci bëre boobu. Diourbellois taxaw leen dëgër leen topp leen ci gannaaw seen leader yi parce que dañu bëgg a gagner dañu bëgg a renverser situation bi te wóolu naa leen gëm naa leen Ousmane ñu ngi lay sant di la gërëm di la sant bu baax di la gërëm jërëjëf. jërëjëf kon ñuy nuyu tous les responsables politiques de la zone ñuy nuyu Kanibé nga xam ni aussi suñu wóllare la di rafetlu liggéey bi kon sans plus tarder fu nu jaar dama koy wax di nuyu également Badara Baro nga xam ni wóllare la fii nii comme ni ma ko waxee partout où on est passé président Macky Sall bu doon sagoom image yi ñu am du am ci élection yi moo tax mu kuppati liste bu Yewwi Askan Wi moo tax bi ñu demee jox ko photo Ousmane Sonko comme tête de liste nationale mu ni sunu bulletin du am photo. mu def tout ba deful photo bi ci liste bi mais ku petit liste génn photo bañ ñu nekk ci élection est-ce que loolu tax na ñu dem ci xol yi mais ñan ñoo nekk seen biir xol kan moo nekk seen biir xol mais kon est-ce que jaroon na li mu def lépp jaru ko woon parce que caravane bi daanaka mi ngi matal Sénégal et partout les Sénégalais sortent en masse pour accueillir la coalition, pour accueillir un digne fils du pays, pour accueillir un homme de principe et de conviction que nous avons choisi de mettre à la tête de notre coalition pour les législatives. Donc ñuy jox kàddu gi ku bëgg Sénégal ku bëgg Afrique ngeen xam ko mu taxawu jeunesse bi nekk ci wetu jeunesse bi nekk ci wetu sénégalais yi ici ak ñi nekk diaspora muy la tête de liste nationale de Yewwi Askan Wi
le président Ousmane Sonko. mbokki Diourbel asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di am mbégte ci teew fii di jiital ci nuyoo bi waa kër gu mag ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul yi nekk fii yépp di leen jéggalu nag ndax bëggoon nañ fa dugg bëggoon nañ fa dem ziyaara waaye xam ngeen campagne électorale dafa bokkul ak tournée nationale te campagne nationale li ci xaj bëriwul boole kook mënoo dem ci ay kër kilifa daal di bu mbooloo mu dul jeex ànd ak ay sonorisation waaye ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax di leen nuyu di nuyu waa Diourbel yëpp nag ñi fi teew fii te bëri lool macha allah tabaarkalla ak ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kër yi di ñu seetaan ak ñi nekkul sax biir Diourbel defe naa président Déthié Fall ji wax na leen wax ji yëpp mënuñu woon dugg ci région de Diourbel te dañu dugg fii ci commune de Diourbel donte calendrier bi xam na trop ndax ñi ngi war a dem defi tey département de Rufisque ak département de Pikine ñuy ñaari département yu rëy rëy waaye mënuñu woon génn région bi te dugg ñu biir Diourbel li ko waral mooy importance bi Diourbel am ci ñun Diourbel symbole la Diourbel cosaan la waaye Diourbel dafa bokk ci li nga xam ne sooy lim ay villes ci Sénégal les villes fanion les villes phares munoo ñàkk lim Diourbel moo tax ñu ne woon faw ñu dugg Diourbel rawatina nag ni démb defe naa am nañu ñu fi jiitu waaye defe naa dugg nañ Diourbel ba génn benn waa Diourbel xamul ni waa ñoom dugg nañ biir Diourbel tey nag kenn fayu leen de billaahi kenn fayu leen mbokki Diourbel man dama am kontaan ci Diourbel am satisfaction nag ci Bawol yépp ndax dañoo jóge ci élection il y a 6 ou 7 mois yéen waa Diourbel da ngeen bokk ci Sénégal ñi nga xam ne wane woon nañ ni ñoom page Macky Sall tourné nañ ko ba mu jeex tàkk looloo waral tey ñu am le doyen Khadim mii nga xam ne mooy président conseil départemental bi te yéen a ko jox looloo tax nag fii ñu taxaw nii jàkkaarloog nii nga xam ne mooy symboliser la ville de Diourbel muy mairie bi yéen da ngeen amoon yéene jox ko opposition moo tax ngeen voté massivement contre Macky Sall opposition jël mairie bi waaye goredi ak ñàkk mandu ñàkk doylu tax ki ngeen wóoloon ba jox ko mairie bi mu trahir leen dem rejoindre Macky Sall ngir ko perdre ko la
gis ngeen trahison amul lu gën a wàcce doomu aadama ci àdduna lu dul jaay sa bopp amul lu ko gën a wàcce ci àdduna wóor na ma ci ko def tey biir bu Diourbel bien que moom mooy maire bi suy dox biir Diourbel day làqatu ci koñ yi waaye nag foo gis trahison ñaar ko sekk foo gis corruption ñaar ko sekk ki ñu corrompre ak ki ko corrompre moo tax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ci suufe gi ñu suufe moom Macky Sall mi ñu dénk Sénégal ne ko fexeel ba ndaw ñi am liggéey yërëm leen fexeel ba dund bi yomb fexeel ba hôpitaux yi baax fexeel ba inondation jeex ci réew mi fexeel ba njàng mi baax fexeel ba kaaraange doy loolu yëpp est-ce que mat na ci Sénégal benn matul deful lu dul toog palais de la République yor ay milliards caisse noire bi di woo ay maire di leen jox xaalis naan leen jógeel fi nga nekkoon ñëw seet si ma loolu amul lu gën a wàcce suñuy institution si àdduna dañuy wax respect des institutions mais respect des institutions ki ko war a njëkk a def mooy ki ñu jiital ci institutions yi est-ce que Macky Sall respecté na suñuy institutions yéen a ngi dégg Djibril Ngom nga xam ne moom la Yewwi Askan Wi defoon mandataire Matam mu daw ak suñuy liste daw ak suñu mandat Macky Sall recevoir ko biir palais jox ko xaalis loolu est-ce que respecté suñuy institution la Macky Sall xamul lan moo taxoon Sénégalais yi fal ko li taxoon ñu fal ko yépp dara defu ko ci tey Sénégalais yi sonn nañ ba fu sonn yem moo tax ma ne yéen waa Diourbel yéene gi ngeen amoon ci bokk ci communes yi nga xam ne ak département yi nga xam ne ware nañu Macky Sall seen gannaaw bu yàgg gis nga yéene googu il faut ngeen feddaliwaat ko ci élection yi waaye nag il faut mu gën a garaaw sax il faut lapp yi gën a garaaw Matar Sène lapp yi il faut mu gën a garaaw parce que loolu dafa am solo dañu génn ci élection boo xam ne localité yu bëri ci Sénégal Ndakaaru Pikine Rufisque Kër Massar Guédiawaye Ziguinchor Oussouye Bignona Thiès ñetti commune yëpp ak ville bi ba ci Touba Mbacké ak yeneen ñoom ñëpp ak yéen ñii nag fii waa Diourbel ñoom ñëpp dañoo tourner la page de Macky Sall liggéey boobu la ñu war a yeggali xam ngeen ni ñu koy yeggali mooy fu Macky Sall ñàkkoon rek na fa ñàkk lu gën a foorati waaye fi mu gagné woon il faut léegi ñooñu yeewu nag daal di rejoindre le train du changement loolu mooy solo élection yi tey nag balaa may wax tuuti ci programme damay wax lan moo ñuy gañaloo élection yi ak lan moo ñu ko mën a ñàkkloo lan moo ñuy gañaloo élection yi bu mbaay mi neex na de baax na ñu ne conférence des leaders ñëw na ñëpp génn topp ci baax na waaye li ci njëkk mooy yéen jeunesse de Diourbel yéen jigéenu Diourbel yi yéen magu Diourbel yi est-ce que ñëpp yor nañu seen carte d'électeur dama leen ko ñaan rek ku fi teew rek ci mbooloo mi te jotagoo sa carte électeur xamal ni yow Macky Sall ngay liggéeyal mbir mi du nekk ci mbedd mi daw ci caravane yi xeex bu jotee nga génn xeex te li gën a yomb mooy dem jël sa carte dugal ci urne bi Macky Sall jóge fi mënoo ko def te loolu nag sama mbokk jeunes yi laa koy gën a wax jeunes yi da ngeen sàggane élection torop lay voté ci jeunes yi néew na parce que réew moo xam ne 65% ay jeunes lañu wallaahi jeunes yi suñu bëggoon changement même mag ñëpp suñu voté woon contre ñu jeunes yi rek suñu bëggoon changement moo tax ma ne leen ku fi teew fii te yoragoo sa carte électeur boo jógee fii demal nga dem jëli sa carte électeur na la jaral nga ran suba ak ngoon guddeeg bëccëg na la jël nga def pression waaye na nga fexe ba jot carte électeur bi ndax mooy la clé du changement man leer na ma ni fii am na ñu jotagul seen carte électeur man xam naa ko ñooñu lay waxal ñii di yëkkati seen carte yor nañ ko ba pare waaye nag dem leen denc ko ci kër yi de bugguma mu réer fii ak dimanche bugguma mu réer ndax ñafal bi lii la carte yi la lii lañ koy ñafe ñaareel bi nga xam ne moo ñu mën a gañaloo élection yi
mooy def campagne 5 jours moo des ci campagne bi 5 jours yooyu la ñuy gagné campagne xam nga campagne départ bu rafet baax na de waaye finition bi moo gën a ti même alxuraan daf ñu naan wal aqibatu lil muttaqin gis ngeen loo def te yow mujjanteel bi rafetul dafa mel ni lépp c'est annulé te ñoom nag ñoom 5 derniers jours yi la ñuy yeewu ndax ñoom campagne yi kenn bëggu leen fu ñu dem ñu yóoxoo leen 5 derniers jours yi la ñuy yeewu daal di yor seeni ngeen di mallette d'argent ñëw di essayer jënd nit ñi moo tax ñu nit yéen ñeneen ne kenn jëndu leen ñun xam leen lu ñu am suñu conviction suñu gëm-gëm suñu dëggu ak suñu programme ak suñu discours moo tax yéen ndaw yi bu leen tay dem leen ci kër yi dem leen ci gare routière yi dem leen ci marché yi dem leen fekk Sénégalais yi fi ñu ne ngeen waxtaan ak ñoom loolu bokk na ci li ñu mën a gañaloo élection bi ñetteel bi nga xam ne moo ñuy gañaloo élection bi mooy gannaaw bu ngeen jotee seen carte génn dem voter massivement na ngeen sécuriser le vote parce que ñoom ni ñuy sàccee milliards réew mi noonu la ñuy sàccee élection yi te xam ngeen ko donc il faut rester yéen les jeunes kenn ku ne quartier bi nga dëkk xam nga ku fa dëkk ku fa dëkkul xam nga ku fa yaroo ku fa yarul transfert d'électeurs yi nga xam ne moom la ñuy def jëlee ay nit feneen ak feneen dugal leen ci ay car ku ñëw seen bureau de vote te dëkkul ci koñ bi génne leen ko ci koñ bi te am ngeen possibilité bi yéen yéenay gagné élection yi du ñun suñu yéene la ñu am wax suñu biir discours wax suñu programme loolu la ñu am ñeenteel bi nga xam ne moo ñuy gañaloo élection bi mooy bañ a juum ci ni ngeen di voté xam ngeen ndax la ñun ak waa Wallu man ma jiite Yewwi suñu papa Ablaye Wade jiite Wallu ñun ñoo xool ba gis ni il faut ñu boole suñu doole buñ fi bëgg a jëlee Macky Sall kenn ku ne su toogee fi mu toog élection bi raw gàddu la loolu day arrangé Macky Sall loolu tax kenn ku nekk ci ñun def effort def sacrifice ba ñu waxtaan ba déggoo ñu ne Sénégal 46 départements la boo ci boolee diaspora bi muy 54 départements ñun ñii di Yewwi ñoo jiitee ci 28 départements Wallu jiitee ci 18 départements fii nag département de Diourbel Wallu moo fi jiitu moo tax ma ne bu leen juum ci vote bi bugguma kenn ne man Ousmane Sonko laa bëgg moo ne sama xol kon damay dem jël bulletin Yewwi boo ko defee Macky Sall nga voté de fii benn bulletin moo fi am mooy bii mooy sama bulletin bii bu kenn juum ku voté bii mën nga voté nga Ablaye Wade voté nga Déthié Fall fii ñaari député la benn député bi député Wallu la beneen bi suñu député Yewwi la kon ñun ñi ngi ci biir liste bii amuñu fii liste bu ngeen duggee ci urne bi nag normalement dañuy teg 8 bulletins yëpp romb leen bulletin yëpp ngeen jël bulletin bu jaune bii te photo président Ablaye Wade moo ci nekk bu ngeen ko defee voté ngeen utile voté ngeen vote bu am njëriñ voté ngeen voté bu fiy jëlee Macky Sall mbokki Diourbel am na question boo xam ne laaj naa ko fu ne te xam naa réponse bi waxuma 3e mandat est-ce que waa Diourbel dinañu nangu Macky Sall déposer une 3e candidature xam ngeen doyen Khadim dafa jeexal wax ji dafa def bilan Macky Sall nee nañ ma fii Diourbel inondation yaa ngi fi inondation ci ndox mi lañu nekk mas nañ coono ci ndox mi lañu nekk waa léegi 750 milliards yi Macky Sall ne def na ko ci inondation Sénégal fan la xaalis bi dugg est-ce que bëgg ngeen xam fu mu dugal xaalis bi bëgg ngeen ko xam jox lañ ñu majorité assemblée commission d'enquête parlementaire la ñuy teg convoqué leen ñu ñëw dërëm bu nekk ci 750 milliards dinañ ñu leeral fan lañ ko dugal ku ci lekk loo waroon lekk di nga ko gokki
est-ce que bu ngeen xam loolu fu mu dugg jox leen ñu majorité parlementaire ma ne scandale yi bëri na càccum xaalis yi bëri na xaalisu réew mi yépp Macky Sall ak njabootam ak ñi ko jege randal nañ ko est-ce que bëgg ngeen milliards yooyu dellu si Sénégal jox leen ñu majorité assemblée nationale mbokki Diourbel ah li xew Sénégal yëpp moo fi xew mooy dund bi seer na nit ñi sonn nañu de fii est-ce que am na koo xam ne tey mun na ne ma ngay noyyi ni ma bëggoon noyyee est-ce que am na koo xam ne jeunes yi bëri ngeen fi de ñu ci bëri ci yéen célibataire ngeen ñu ci bëri ci yéen waaye nag am ngeen yërmande ci seen i parents tey lu ngeen fortaatu yóbbu jox leen est-ce que ceeb bi yomb na Sénégal est-ce que diwlin bi yomb na sama soxna si ceeb beeg diwlin bi yéen dañu ko da xam est-ce que gaz bi yomb na est-ce que jën yomb na est-ce que suukar bi yomb na léegi ñi doon def 3 normaux sax ñu mën suñu def benn bu normal ñun dañ leen wax ni bu ngeen ñu joxee majorité assemblée nationale budget bi nga xam ne moom la ñuy andil 2022 mu war a couvrir 2023 Macky Sall su dee moom ñàkk na yërmande ci Sénégalais yi ñun am nañu yërmande ci Sénégalais yi bu ko dugalee bu dee dugalul ay mesures yoo xam ne ni ñuy def ba wàññi dund gi la dinañ ko delloo budget bi parce que assemblée nationale mooy voté budget ñun rek ñoo am sañ-sañ bi bu dee jox ngeen ñu majorité bu ñu ñëwee ñu gis ni li mu dugal pour jël kopparu réew mi jox ko tubaab yi di tabax ay pont ay stade ay yu kenn xamul te nit ñi lekk ñu naanuñu fajuwuñu dinañ ko ne Macky Sall li du priorité Sénégal xoolaatal budget bi dugalal loo xam ne mooy teggil sénégalais seen i coono loolu mooy importance su assemblée nationale. moo tax ñu ne leen bu leen jum ci vote bi du mbirum nit bu doon mbirum nit ñun du ñu nekk fii parce que man fexe na ba génn ma ci liste bi Déthié Fall mi génn na ko ci liste bi kon ñun poste taxul ñuy daw réew mi moo tax ñuy daw te bu ñu joxee majorité suñu suppléants yi nga xam ne ñooy dugg ak ñi ngeen di fal fii ci au niveau des départements ñun la ñuy liggéeyal ñun ñooy bind loi yi ñooy étudier budget bi teg seen loxo ñoom ñu dem défendre assemblée nationale. kon su ngeen falee ñun ngeen fal rek en attendant nag ñu dem 2024 faxas ko mu jóge fi ñu jëlaat suñu réew defar ko. kon mun nañu bañ a guddalaat parce que mun naa fi nekk di wax ba fajar te programme Déthié bi dafa xat ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen wax ni kontaan nañu ci waa Diourbel waaw xam nañ ni kenn doyalul dégg ngeen ma rek tuuti may leen ma déedéet may leen ma xam nañ ni kenn doyalul waaye nag lépp xajul ci cin gi yéen xam ngeen ni fi mu ne nii ban heure moo jot Déthié léegi 14 heures jot may leen ñu rek ñu expliquer dégg ngeen ñu rek suñu defee effort ñuy xaar yeneen ñetti département dañuy daw ba 3 heures du matin kon département bu ne dañuy dugg saafonte ñu mosal la ci tuuti kon su ngeen ñaanee may leen ñëw may ngeen ñu kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant suñuy weesoo nag ñun ñoo jël engagement dinañ ñëw def tournée politique di nga ñëw def ñaari fan ñetti fan bu boobaa dinañu am jot fépp ñu dugg fi ci Diourbel mais di campagne la ñaan lañ leen ko may ngeen ñu ko ñu ngi leen di gërëm di leen sant merci beaucoup. waaw dañoo fàtte nag remercier kenn koo xam ne mi ngi def liggéey bu am solo muy délégation arrondissement Ndindy ak Ndulo monsieur le maire Kani Bey est là ñu ngi koy gërëm di ko sant ci taxawaay bi ak ci liggéey bi moom ak ñi mu àndal ñëpp jërëjëf. loxoy si kaw
déggee le président Ousmane Sonko, les candidats de la coalition Wallu de l'intercoalition Wallu Sénégal ak Yewwi Askan Wi mooy ñu déggee ko noonu caravane yi am na solo trop ñëw ànd ak leader yi saafante ak ñoom waxtaan ak ñoom waaye li ëpp solo mooy benn délit yi lay permettre nga voter mooy jëli sa carte d'identité nationale sa carte électeur waaye bu loolu weesoo tamit nga dugg ci dëkk bi waxtaan ak askan wi sensibiliser leen waxtaan ak ñoom ci seen mbébét li coalition bi nar li ñu bëgg ngir réewu Sénégal ak ci yan yoon dañu bëgg jaar ngir soppi doxalinu assemblée nationale kon ku nekk bëgg na mu jaar koñam waaye loolu day doon lu metti comme le président nu mu ko waxee campagne lañu nekk fi ñu war a dem dafa bëri ñoom dañuy ñëw wax message bi liggéey bi des ñi gëm projet bi ñi ko dégg ñoo koy jottali ñeneen ñi ci des ñeneen ñi génnul woon kon ñi ngi génn Diourbel ndeysaan mbooloo baa ngi ne waa kër gu mag kon dañoo bëgg mu dem kër gu mag kon
ñu ngi leen di jox dig dagg si kanam ndax waa Rufisque waa Pikine waa Kër Massar ñu ngi xaar